alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi dellu di sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon alhamdulillah nu fas yéene dellu si waat àndaat ak yéen ci sunu fàttali yu ni amal ci téere bi di xisnul muslim. kon dañuy continuer insha allah ba tey ci adkaaru sabaaxi wal masaa, zikar yi nga xam ne nit ki war na ko wax suba gu jot ak ngoon gu jot. ba tey dafa bokk ci adkaaru sabaaxi wal masaa, maanaam nit ki dafa bokk ci adkaar yim war a wax suba gu jot ak ngoon gu jot mooy di jéggalu yàlla ak di tuub di dellu ci sunu borom lu bari. fii nag ñaata yoon lañu war a def loolu? ñu ngi ko war a def téeméeri yoon ci bés bi. ban ñaan la? ñaan gi mooy astaghfirullaha wa atuubu ilayhi. loolu dong la. astaghfirullaha wa atuubu ilayhi téeméeri yoon ci bés bi. comme nañ ko daan defee rek dañu koy tekki ci wolof doogo wax nag njariñ yi nga xam ni moom la lamboo. astaghfirullah wa atuubu ilayhi. astaghfirullaha mooy maa ngi sàkku njëggal ci sama borom tabaraka wa taala, waaye nag sàkku gii may sàkku ci moom ak njëggal dama bëgg mu suturaal ma ci bàkkaar bii ma def ba bum ma ci indil mukk gàcca wala ma ci am kersa. waaye it yàlla na ma ko jéggal ba bàkkaar bii ma def yàlla bu ma ci amee musiba gu may dal wala ak loraange wala aw ay. yàlla na ma sunu borom jéggal suturaal ma jàmmal ma. loolu mooy astaghfirullah. kon ndekete baat bi lu ko waaye xeeb baat la bu rëy lool bokki jullit yi. baatub astaghfirullah doonut lu ndaw. bu ko jullit bi waxee, maanaam bu jullit bi janook borom bi tabaraka wa taala ni ko astaghfirullah, na jàpp ni wax na ni maa ngi sàkku ci yàlla mu jéggal ma ci njuumte gii ma def wala bàkkaar bi, waaye di sàkku ci moom it mu suturaal ma ci njuumte gi mbaa bàkkaar bi ba kenn du ko gis ci man ba ma ci am gàcce wala kersa. waaye it ma di ko ci ñaanit mu suturaal ma ci ba bu ma ci jëlee benn loraange wala aw ay wala musiba guy dal sama kaw mu jóge ci bàkkaar bi wala njuumte gi. loolu mooy astaghfirullah. mu teg ca mu ne ko wa atuubu ilayhi. wa atuubu ilayhi waaye it maa ngi tuub di dellu ca sunu borom. atuubu ilayhi nag fii mooy bàkkaar ba ma defoon démb maa ngi la koy jéggalu fas yéene dellu si waat ci yow ci la nga gërëm. loolu la ma weesu woon. waaye it fii ma toll maa ngi fas yéene daw dellu si waat ci yow sunu borom ngir sàkku sa ngërëm. waaye it ba ëllëg ba keroog yowmal qiyaamat damay fas yéene di ñëw ci yow di dellu ci yow bëgg rek nga jël ma may ma sa ngërëm yow sunu borom. loolu mooy wa atuubu ilay. kon ndek ñaari baat yi lu ko waaye xeeb baat la yu rëy. bu ko jullit bi waxee maanaam toog nga janoog sa borom ànd ak xel mu dal ak teewlu ànd ak toroxlu ni ko astaghfirullaha wa atuubu ilay. wax nga lu rëy mbokkum jullit. wax nga lu màgg lool lu sunu borom bëgg. wax nga lu màgg lool lu sunu borom tabaraka wa taala bëgg. lu tax nag ma ne la wax nga lu màgg lool wax lu sunu borom bëgg ci lay dikk mbokkum jullit. mbokkum jullit, xam ngeen ni jéggalu yàlla dafa nekk lu neex lool mbokkum jullit. jéggalu yàlla dafa nekk lu neex lool mbokkum jullit. nañu ko bàyyi xel. maanaam baatub astaghfirullah wa atuubu ilay lu rëy la. lan moo tax mu neex lool mbokkum jullit?
da nga ci yëg ni yàlla ku bari yërmande la ku bari jéggal la lool mbokkum jullit léego-léeg nga dégg ku lay laaj naan la man de li ma def ndax yàlla dina ma baal man def naa nangam ak nangam ndax yàlla dina ma baal man nangam laa woon ndax yàlla dina ma baal lu ne nga di ko dégg ci lu ni mel waaye nañu déglu bu baax yàlla nee na wa man ya'mal suu'an aw yadlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima allahu akbar yàlla nee na képp ko def lu ñaaw lu bon mbaa nga tooñ sa bopp ci def ay bàkkaar yu bari bam nar laa jural musiba ku ko def ba noppi nag jéggalu yàlla mu wax astaghfirullah nee na day da nga fekk sunu borom doon ku bari yërmande doon ku bari jéggal lool fas yéene laa jéggal sunu borom tabaaraka wa taala moo ko wax muy ku bari yërmande beneen laayaa ngoog mbokkum jullit yàlla nee na fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumditkum bi amwaali wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara yàlla nee na na ngeen di jéggalu seen borom lu mu bari nag doyut lu mu bari doyut jéggalu leen lu tax ndax yàlla ku mën a jéggale la te ku ko jéggalu mu jéggal la bu doon foofu dong la yem neex na ba noppi ndax tooñ baaluñu baal la dara gënu ko neex mbokkum jullit waaye nag suñ borom mu ni boo tooñee baalu danaa la baal waaye it yursili samaa alaykum midraaran dana ubbi asamaan si muy taw ndoxum xéewal ak ndoxum barke di indi wërsëg ci yéen ndax jéggal naa leen ba noppi te man yàlla ku ma jéggal defal la wërsëg wu yaatu defal la barke ak xéewal gu baree bari yàlla suñu borom noonu la toll bu la baalee rek da lay may wërsëg bu la baalee rek may la wërsëg waaye yàlla mu ni nag wa yumdidukum bi amwaali wa baniin te danaa leen yokkal seen alal bu doon ay boromi alal ngeen ma yokk ko ba mu bari lool su nekkoon da ngeen a nekk ñoo xam ne amu leen ay doom ma may leen wërsëgu ngeen am doom boo amoo nii doom ma barkel doomee ba ñu am njariñ lool ci sa kanam allahu akbar yàlla mu nu jeexagul waaye nag wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran yàlla mu ni ma defal leen ay tool yu naat lool lu ngeen bay mu barke waaye it ma defal leen ay dex ak i géej yu bari lool ngeen di ci man di bànneexu lii mooy maanaam nii la sunu borom toll mbokkum jullit boo ne ko yàlla maa ngi lay jéggaloo dalay baal ba noppi yokkal la sa wërsëg ba noppi may lak njaboot gu barke lool yu am njariñ ba noppi loo bay mu barke loo liggéey mu barke loo wuti am ko ba noppi nag defal la xéewal gu yaatu lool mbokkum jullit allahu akbar nii la sunu borom toll de mbokk yi ci lan ci astaghfirullah wa atubu ilay kon loolu la yàlla wax ci loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag lu mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci abi bakr yàlla na ko yàlla gërëm abu bakr nee na dafa dégg ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi da wax ni amul benn waayub jullit boo xam ni dana def bàkkaar mu wér ko ni def na bàkkaar maanaam benn waayub jullit bu mu mën a doon def bàkkaar ba mu wér na ko def naa bàkkaar waa joojee def bàkkaar ba dem jël satalaam wala lu mu mën a jël daa di jàpp ba set julli ñaari ràkka tàllal ay loxoom jéggalu yàlla ni ko astaghfirullah Aboubacar nee na dégg naa yonent bi ne képp koo ko def yàlla sunu borom jéggal la loo mën a def allahu akbar yàlla ku bari yërmande la lool ba ca topp ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax mu dégg ko lu mu wax mu ni yonent bi nee na man akthara min al istigfaari ja'ala allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli diqin maxrajan wa razaqahu min xaytu laa yaxtasib nee na yonent bi wax ni képp koo xam ni bari na looy wax astaghfirullah nee na képp koo xam ni bari na lu muy jéggalu yàlla suñu borom ku ko baril nee na yitte jum mën a am ak nu yitte ja toll suñu borom dana ko faj
waaye it xat-xat bu mu mën a nekk sunu borom defal ko ci bunt bu mu mën a jaar ba génn ca waaye it sunu borom defal ko wërsëg woo xam ne day yaatu ba du ba day danaan musuma woon a foog danaa am lu toll nii sunu borom dana ko defal loolu. bokkum jullit loolu mooy njariñal wax astaghfirullah wa atubu ilay liñ ci mën a wax kenn xamut nu mu toll ci bari kon nañu ko bàyyi xel bu baax bokkum jullit loolu mooy sunu fàttalik tey. xoolal yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zikkar gi ñu war a wax suba gu jot téeméeri yoon ca nam ko digalee sax sa ca xadisub ibnu Umar yàlla na ko yàlla gërëm mu ni yonent bi dafa wax ni yaa ayyuha nnaas tuubu ila allah fa inni atuubu fi l yawmi ilayhi 100 marra nee na yonent bi daa wax ni yéen nit ñi na ngeen di tuub di dellu ci seen borom na ngeen di jéggalu yàlla ci seen borom ndax man mii dey di Muhammad danaa tuub dellu ca sama borom lu ma téeméeri yoon ci bés bi lu mu gàtt-gàtt danaa ko def. ci beneen xadis boobu Muslim moo ko solo ci beneen xadis boo xam ni Buxaari moo ko solo ñu jële ko ca Abu Hurayra yonent bi mu ni wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi l yawmi akthara min 70 marra nee na yonent bi moo wax ni maa ngi gën ci sama borom ni man dey Muhammad danaa wax astaghfirullah wa atubu ilayhi danaa ko wax ci bés bi lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon kon bokkum jullit loolu mooy sunu fàttalik tey nu bàyyi ko xel bu baax nanuy faral di jéggalu yàlla lu bari na wax naa leen ci xadiis ak i alquraan boo jéggaloo yàlla du yem dong ci jéggal la dalay jéggal naam waaye dala ci yokkal yeneeni bonus yu bari muy lan defal la ak xéewal gu yaatu xoolal mbokk yi wallahi alazim wallahi ñiy jóg di dang-dangi dem ca sëriñ ba naan ko dama ca tama topp lu ma fëgg du ubbiku sama buntu nangam sangam sama soxna si mënuma am doom nangam sangam wallahi alazim képp ku taqoog astaghfirullah wa atubu ilay léppay ubbiku ci yow. lii ma wax nag du samay kadduk bopp kadduk borom bi la tabaraka wa taala di kadduk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko wax yàlla nee na képp ku jéggalu sunu borom da nga fekk yàlla muy ku mën a jéggale noppi ngir jéggal la ba noppi ubbil la ay bunti xéewale ki wërsëg ba noppi yokk sa alal ba mu bari barkel sak njaboot lool lii wax yi sunu borom la. yonent bi teg ca beneen wax mu ni képp ku bari looy jéggalu sunu borom yitte joo am sunu borom faj ko xat-xat boo nekk sunu borom ubbil la buntu booy génnee ba noppi defal la wërsëg wu yaatu woo mësta yaakaar. lii kaddug yàlla la ak kaddug Muhammad kon jërul sonn di dem ci kenn naan ko catama topp wala nangam sangam nañu taqoo rek di wax astaghfirullah wa atubu ilay lu mu bari bul xeeb jërul sax wut dara di konte waxal muy dem rek boo duggee sa oto di xëy waxal ba ngay yegg am nga pause waxal ba ngay amaat jot yaa ngi toog di xaar dara prégo wax ko ba ngay jot ca loola yaa ngi rang ci banque yi wax ko ba sa rang di dikk yaa ngi rang ci Sonatel yeeg ya ca des wax ko ba sa tuur dikk yaa ngi ci kaar bi di dem wax ko ba ngay yegg lu mu bari bul xeeb ndax yonent bi nee na ku ko baril borom bi ubbil ko buntu wërsëg yi fajal ko ay mbooloo mi yitteem ak i aajoom te àdduna bi jafe na ñëpp a ngi ay borom yitte lañ ñëpp ay borom yi xat-xat lañ nañu taqoo di baril astaghfirullah lii daal kadduk borom bi la ak kadduk Muhammad alayhi salaatu wasalaam man dama koo nettali donc bu jëlee ko ci ñoom képp du samay kadduk bopp kadduk borom bi la nanu ko baril astaghfirullah wa atubu ilay comme yonent bi la yàlla bëggal boppam gërëmal ko boppam tànnal ko boppam moom mii di Muhammad nee na danaa ko def lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon ci bés bi ay waay ngal la ñun ñii teen koo baril kon loolu de muy yiw yi mbokkum jullit yal na nu yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira defal ko mboolem jullit wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh